asalaamaaleykum maa ngi nuyu képp ku ñuy seetaan tey nag dama ñëwoon fii ci Yoff fas yéene leen wan vrai ndëpp lan mooy ndëpp tey moom laa leen fas yéene wan incha allah. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما أمره إذا أراد شيئا أن من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة إيه بومبا وي
maa ngi fi ça va. waaw ñu ñëw fekk la fii ci Yoff ñu fekk la ci ndëpp li ñu bëggoon la laaj lan mooy ndëpp. waa ndëpp comme ni ñu ko mën a gisee mooy cosaanu Yoff parce que cosaan la si àdduna bi yëpp sax mën naa ne képp koo xam ne lépp nga rek cosaan la si yow mu doon mag ñoo xam ne yàlla moo leen fi wàccee xam nga ku feebar tey ñoo lay faj dalee ko si àndam saan ba àndam tey jii nii Baye Daouda Seck di leen ñaanal lu ñu mën ren yàlla nañ mën déwén lu ko raw parce que semaine bi passé nii rek la pour maam njëriñ jàll ñuy ñaan yàlla ni yàlla na yàlla jàppale ñëpp Mouhamed Ndiaye nag tey moo ay fii muy ndëppal suñu benn jabar moo tax ñu assisté fi tey jii nii. waa sëñ bi ñu bëggoon a xam nit lan moo tax muy jékki-jékki rek daanu da dul toppatoo cosaanam wala nu mu demee noonu. loolu li koy andi bëri na lool mais bokk na si li gën a am solo mooy soo nekkee lébu te toppatoo sa cosaan bu la say maam jàppee rek nga tàggale ko ak sa sago loolu moom lu ñu remarqué lu bëri la dal na ñu dal na suñu morom te loolu moo ñu fi dajale tey jii nii tey. ndëpp nag nga day cosaani maam bu ñu dee Yoff dañuy wax cosaani maam ndax boo demoon teenu maam Njere dinañ la fa mën a wax lu bari man naam cosaan dama bett moo ma indi fii waaye du loo xamante ne dañ koy fowe léegi la nii rek ñu jël caméra di ko teg ci cosaan jël micro dékk ka borom cosaan tey ndaw ñi ñoo fi nekk ndax rab woo gis dafa jaboot te ku jaboot bu sa doom juddoo mën naa def loo xamante ne du neex kilifa ga ka meñña moo tax des fois da ngay gis ndaw ñoo xamante ne dañuy def ci géew lu mag ñi daawul def démba te bu ñuy wax tey démbaata maanaam cosaan dafa dur boo ci wax boo ko xamulee buñ la ci junjee waroo wax ndax rab dina la yee guddi dina la feeñu dof dina la feeñu yow mi timm micro bi bu mën naa xëy ñëwaat ne la yow li nga doon waxaa man démb nga ne ma du man de bu dee nit laa damay xam ne sama rab moo ma feeñu dina la feeñu la fañ xeet wu ne la lay feeñu daal te boo ndëppee ba pare dangay fonk sa cosaan kenn waxul nga jël lundi bu jot wala nga jël jeudi bu jot
ngay xool heure boo ko sentiré rek nga dem tuuru say maam booy dem tamit fu dalul sa xel da ngay tibb si sa xaalis jënd sa suuf dem tuuru say maam ndax rab dina la fekk foofu fu lëndëm foo xamante ne yàlla rek lay buur waaye nag da lay fekk foo xamante ne da lay génne dina la fekk nit war laa lor mu feeñu koo gis ñu defaral ka sax ñii cosaan moo leen di jàpp waaye ñoo xamante ne dañ leen di laal seen cosaan feeñ cosaan mooy sot bu sotee ba génn rek day laaj neexalam moo waral ndëpp yi nga gis nii bu ngeen ñëwee fii aussi cosaan du lépp lan mën a wax ndax xóot-xóot bi kenn mënu kaa wax ndax am na maam yoo xam ne kenn du leen jixi boo leen jixee amaana boo tëddee dina métti torop moo tax daal liñ siy wax daal bariwul bu ngeen fekkee yu mel nii bu ngeen sa gisee kilifa ga tàllal leen ko seen loxo mu ñaan te seen rajo bi tamit ñu ngi ñaan ni ngeen ñëwee fii yàlla na leen maam gis yàlla na leen maam njëre gis yàlla na leen walimoor gis yàlla na leen lëg daawur gis yàlla na jëm kanam daal parce que li leen yëkki ba ngeen ñëw tamit mën naa bañ a doon hasard même bu ñu leen oowee mënoon nañ leen a oo guddi gi dafa sedd ngeen tayal waaye tamit ku nekk xam nga sa cosaan te ku wét xam sa bopp yàlla na jëm kanam bu ngeen jógee fii dee leen ko niit nag des fois boo demee si langa niital weer wa nga fa demee bu at mi dellu see nii taatal sa bopp guddi gi ngeen fi ñëw nii te bëgg a xam cosaan rek yëkki leen yàlla na maam yëg ñëw bi ngeen ñëw fii ak jéego yi ngeen fi def ci kàttanu yàlla yàlla na maam yokku leen bu ngeen yëg ko yàlla na si am wàll sa càmmañ lii yàlla na si am wàll ci barke Seydina Mohamed ndax booy faj da ngay ñaan si yàlla jinne booy faj da ngay ñaan si yàlla kon ñëpp yàlla lañ yaakaar ndax yàlla dañu sàkk jinne sàkk malaaka kon ñoom ñu ngi fi ndax tamit bu neexoon buur bi bu ñu wàccee mu nëbbaleen wala ku ñu dugg si yow rek mu fëgg la ba nga set waaye ñun mënuñu si dara ndax xam nga maama ñu sonal te ñun ñi ay remplaçant lañu kon yàlla nañu yàlla fal cat yàlla na yàlla def jàmm te yéen yàlla na ngeen yokk ba yëkk ci barke Seydina Mohamed Mohamed naa def. maa ngi sant yàlla. waa tey nag ñu fekk la fii ci Yoff fekk la nga organiser ndëpp bu mag ñu bëggoon a xam lan mooy ndëpp. waa ndëpp mooy fajug aajo si cosaan mooy ndëpp lii war a ndëpp nag mooy dañ lay sàng ay sër pour dindi tooke bi sa yaram yaax malami loolu andi baatu ndëpp waaw ndax buñ la ko defalee lépp lu nekkoon sa yaram yàlla dina dogal mu wàcc. waaw Mohamed ñu bëgg a xam boo bëggee rab bàyyi la nan ngay def ba rab bàyyi la. rab bu fekkee ne dafa doon rabu cosaan loolu mënu la bàyyi jinne lañ la mën a wax nan nga koy moytoo ba du la dugg mais rabu cosaan loolu dafa bokk si yow kenn mënu la ko moytuloo kenn mënu la ko daaxal. mais jinne moom nuñ koy moytoo. waaye jinne moom niñ koy moytoo mooy bàyyi yenn waxtu yi ñuy dox ak yenn solin yi nga xam ne moom la ñuy sol ak ñàkk teggin si place publique wala ak nit koo mën a gis si àddina boo ko ñàkkee teggin rek jinne mën na mer loolu suppal ko doomu aadama ni yow nga ñàkk kay teggin mu yàq la waaye boo amee yar ami teggin di gàttal sa tànk di xam waxtu wooy dox defe naa ne jinne bu soobee yàlla di nga si mucc. waa ñu gis nit day jékki-jékki rek faral daal di daanu ñu naan dafa am rab nangam sangam est-ce que rab lan moo tax muy jékki-jékki di la daaneel da nga dul toppatoo say tuur wala nu mu demee noonu. waaw ñu bari buñ dul toppatoo seeni tuur daf leen di koñe c'est lu bari mais ñii di daanu léeg-léeg lii si ëpp stress day jàpp doomu aadama ba mu perturbé wu xolam fees mu daanu ñu di ko jëñ rab mais am na manifestation yoo xam te ne boo ko andee si man dinaa xam ndax kii rab a ko jàpp wala rab jàpp ko nit day xolam day fees ba mënul jooy wala mënul lii mu jékki-jékki fatta daanu. dëgg la ñuy dégg lëg daawun mbay kan mooy lëg daawun mbay. waaw lëg daawur mbay dafa bokk si kilifay jinne yi di bokk si kilifay rab yi nekk nag tefu sa mbajun mais yàlla dafa dogal mu ngi bàyyi ko fuñ naan kayaar sa feex ga foofu la lëg daawur jóge ndax sunu maam menti mbay moo ko andi woon Ndakaaru
mais dañ ko askanale ne mooy rabu ndakaaru mais rabu ndakaar pire du lëg daawur mais dañ ko askanale. kan mooy rabu ndakaaru nag. waa rabu ndakaaru góor la mais bindu ceeli la mu ngi boo ko bëggee xam place am moo nekk banque BCEAO nekk jàpp lagon dem ba yoonu Gore rabu ndakaaru foofu la ne mais bunte bi ma la waxoon sànq ne Cap Manuel buntu lëg daawur la foofu rab bu ñaan Jean Pay moo fa ne nga ñëw Anse Bernard fekk fa maam Youssou Diène nga ñëw buntu 100 mètres fekk fa Kumba Pay nga ñëw te fa Samba Dioun fekk fa lëg daawur nga dem cour cassation fekk fa maam Malick ak maam Birane nga dem en face Ifan nga fekk fa rab bu ñaan Angélique kon rab yooyu yëpp buñ dajee si Ndakaaru kan moom Ndakaaru. moo ma jaaxal ñu bëgg a xam kan mooy maam Njare. maam Njare mooy rab bi nga xam ne moo daayoo Jolof wàcc néegi Yoof andee ñu nag ndam lu rëy bañ feetal ka le 5 février bi passé defal ko fiir bu rëy 8 jours maam Njare dafa doon jigéen ju sell ju yiw bokk ne si wàlliwu rab yi nga xam ne ñu ngi dund jàmbaar la joo xam te ne moo xeexi Yoof ak jàmboor bi jàmboor ñëwee pour noor ñu maam Njare moo ñu may kàttan xeexal ñu ba Yoof am indépendance looloo tax lébu yi kenn du leen noot ndax dañ am ay esprit yoo xamante ne ñoom xeex rek moo leen tax a jóg. waaw comme rab kenn mënu ko dàq kenn mënu ko def dara léegi nan ngay def ba sa rab du la sonal du la indil ay jafe-jafe. waaw ni ngay def ba rab du la sonal te du la indil ay jafe-jafe mooy bu fekkee ne am ngeen ay cosaan nga faral di fa dem di yóbbu moom la fay mag ña daa def bu fekkee ne nag xamoo ko da ngay faral di togg sa laax def sa ñetti ndab xale yi bu ñu raxasoo ba pare nga dajale raxasu mi segg ka sangoo ko léeg-léeg bu la yàlla mayee kattan ak am-am nga jënd mala rey ka saraxe ka yéene ka ne samay maam ak samay cosaan yi nga xam ne xam naa leen ak yi ma xamul seen wàllaa ngoog wala nga jël soo dem ba géej ak géej gu mën a doon nga jàng ñetti fatiha ñetti ikhlas ñetti salaatu fatiha tudde sa bopp ne samay rabbi maam ak samay rabbi cosaan seen wàllaa ngoog loolu boo koy def incha allahu rabbi rab dina la may jàmm te dina la ubbi sa bunti xéwal. kontaan nañ trop ci nit ñu accueillir. waaw maa leen gën a kontaan ndax nit soxla la ñëw nga oola nga uyu sa rek dafa am solo lii tax ma gën a kontaan nag mooy di ngeen ñu permettre ñii xamul woon xam ñii xamoo nit gën a dool la ko loolu ñu ngi leen si sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla seen rajo info bi yàlla na ko yàlla ful ba mu doon télévision si barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam jërëjëf
indiloon ci Yoff tey dañoo doxantu woon rek ba Yoff fekkee benn ndëpp bu mag ñu leen di jox dig daje beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf.